ab dog ci ay mbiram ginnaaw bi sëriñ Mor làqoo radiyallahu taala anhu. sëriñ bi ci jamonoy sëriñ Mor radiyallahu taala anhu daawul def lenn lu dul topp ci moom mel ne ab néew bu ñuy sang. bi sëriñ Mor radiyallahu taala anhu làqoo am na lu mat at ak tuuti, ca loolee mu nekkoon ñi mu àndal itam dañu doon jàng képp, moom it mu daan jàngale képp. waaye bari woon na lool lu mu daan yar xam-xami nit yàlla yi, waaye bari woon na lool lu mu daan yër xam-xami nit yàlla yi, bëgg lool wéet ngir jaamu yàlla tabaraka wa taala ak sori lu dul moom, ak di dox ni ko nit yàlla yi daan defe, di wax seeni wax ak a génne maanaa yu sew ba mujj itteem kawe lool, ba muy woote ndànk ci melaw ñu nekk. ba mu demee ba mu gën a yokk la leeral li mu bëgg, woo ñëpp ci itteem, dajale ñëpp ni leen képp ku fi ñëwoon ngir xamlu seetal noo def wala nga dellu fa la neex. ku bëgg li nu bëgg nag nay dox ci sunu doxin tey déglu sunuy ndigal. ba mu waxee lii daa di dellu ca biir wax ji waral ñëpp jaaxle, di baji ci seeni xol. am ñuy dem, am ñuy toog, am ñuy tere seeni xarit ñu dem, am ñuy tere seeni xarit ñu toog. sëriñ bi moom waxul dara, dëgër lool ci li mu nekk, amul genn déggi bu mujj ñëpp dem, ñu néew toog. sëriñ bi nag teel naa tàmbali taalif ci dunduk sëriñ Mor radiyallahu taala anhu. daana taalif ci xam-xami diine yi, wayoon na ummul barahin bu as-Sanusi radiyallahu taala anhu, tudde ko mawaahibul quddus. sëriñ Mor radiyallahu taala anhu nangu ko lool, ba moom la daan jàngalee bàyyi wesar wa. mas na ma dégg ci sëriñ bi mu naan sëriñ Mor radiyallahu taala anhu jàngal na woy woowu ñaari doomam, sëriñ Seex Coro te moo di as-Sayyidu Muhammadul Xalifa, ak sëriñ Aafiya te moo di Ahmadul Muxtaar. ba tey wayoon na téereb al imaamul Qazaaliyu radiyallahu taala anhu bi ñuy wax bidaayatul hidaaya, tudde ko mu layyinu sudur ci atum chardadin di 1284 ci gàddaay gi. ginnaaw ba la ko gàttal tudde ko mu nawwiru sudur ak jazbatu sigaar ak aljawharu nafis bi nga xam ne wesaru abdurrahmanil aqdariyu la ci doon way ak yeneen. bi nga xamee ne ñooñu mu àndal dëgg nañu ci ànd ak moom ci loolu mu wax, la jóge ci njàngalem kese di leen yar di leen yéege. lii nag mën naa nekk ndigal lu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. am na sax ci sunu sëriñ yi ku wér ku ma wax ne sëriñ bi moo ko wax ne yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka moo ma ne deel yar say àndandoo ci itte te bu leen yar ci njàngum kese. ànd ak yi muy faral di leeral ci ay mbindam mel na lii mu wax wa min ajaa'ib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa ardahu bil awliya ila alqiyamati wa kullun waliya sunnatahu wa saanaha an bida'i tabshiruhu xadimahu bi fasda'i amarahu salla alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima almuridina wa man yaqbalu minhu nusha min ahli zaman wa annahu awsalahu an taqliya li rabbihi mubashiran bi taxliya. bokk na ci kiimaani yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka bégal gi mu ma bégal ci fasda te moo di fasda bi ma tuumar wa a'rid anil mushrikin. yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka sunu borom da koo digaloon muy woote di ko nëbbu, ginnaaw ba mu digal ko mu béral ko. maanaam loolu nag ci sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu moo di bi mu matee ci xam-xam yi ak xikam yi ak leer yi ak mbóoti ba am kattanug mën a yanu wilaaya gu magga mën a donn yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ci mataluk sunu borom la ko digal muy béral tey woo mbindeef yi ngir ñuy wéeru ci moom tey topp ay ndigalam di bàyyi ay tereem. moo tax mu ne nadaa man yafalu ma yasha al ulum wa yumnaha liya bi kawnihi al alim xafiztu maasina an iddafatiri fala takun an xidmati bi fatiri aataaniya al mu'ti bi jaahi al mustafa salla alayhi bi salaamin istafa barakatul qur'ani wal ulumi wa qaada yumnaha ila taalimi
إلى تواليفي يقود الله أسرار لا إله إلا الله نزع لي وليس مني ينزع وإنني به هما ومفزع ذلك فضل الله يؤتيه الذي يشاؤه وقال لي قل بيلزي sunu borom digal na ma leeral ne ab wéeruwaay laa tey kaaraange képp ku bëgg aw yiw ci àdduna wala ëllëg wéerul ci man sunu borom bii def lu ko neex rocc na barkeb xam-xam yi jox ma leen wattu naa loo xam ne nekkul ci ay téere kon bul taayal ci liggéeyal ma sunu borom jox na ma ci barkeb yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka barkeb alquran ak xam-xam yi def leen ci samam njàngale sunu borom day womman mbooti laa ilaha illallah di leen indi ci samay taalif ba tey nee na faaza muridun lam yamalla minni bi ma bihi yaxuusu xayran manni faaza muridun qaadahu llahu ila taalluqin biya wa yaxda bil ila faaza muridun laada bi bima yafuuq ma dannahu billahi jaariya rafiq kullu muridin bi yaluudu yasadu wa innahu min al adaa mubaadu li kulli man bi yataallaqa naja min kadari dunya wa fi yawmin naja bépp murid boo xam ne yokkatul ci man dana am ngeen gi xéewal bépp murit bu yàlla tabaraka wa taala andi ci man texe na te dana am xéewal bépp murit bu wéeru ci man dana am lu kawe njortam ci yàlla mii sama dëkkandoo bépp murit bu wéeru ci man dana texe dana sori lor képp ku aju ci man am na ak mucc ci nëxi àdduna ak bis bu mujj ba képp ku aju ci man am na ak mucc ci nëxi àdduna ak bisu mucc ba tey nee na mbooleem jinne yi nekk ci jamonoom ci moom lañu aju bi yataallaqa alladina aslamu min jinni asri duuna man lam yuslimu ba tey nee na képp ku ko dëddu ginnaaw ba mu ajoo ci moom dana am tuskare waylun liman anni tawalla mudbira baada al iradati wa anni sabara ba tey leeral na lan moo di ak murit ak li mu war a bëgg ne xaddul iradati bi qawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada summa rujuuhu ila al mu'taadi qabla wusulihi kal irtitaadi idil muridu laa yuridu abada gayra rida arrahmani xaysu xasada dëgg-dëggi am murid ci ni ko sang ya waxe moo di murid bi bàyyi la mu nekkoon ci aada bu delloo ca la mu aada woo njëkk muy yegg day mel na ak tub bi ndax am murid waru la bëgg lu dul ngërëmul sunu borom ba tey leeral na melaw murid ak njariñul ànd ak ñi yegg ci yàlla tabaraka wa taala ne wasful muridi tarkuhul irada li wajhi man yaf'alu ma arada man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasillahu wa xayrahu awlaahu fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal wa kullu man lam yata'addab damana ala yaday cheikhin fa yalqaa mihana li anna man adima cheikhan murshida fa cheikhuhu sheytaanu haysu xashada fa cheikhu laa yuxaalifu almushafaa fa man naha amra almurabbi intafaha fa haysuma amaraka almurabbi famtasil al-amra tasil lirabbi wa haysuma nahaka an cheyin fala tamillahu wa an ridan la taxfula melaw murit moo di bañ a amuk bëgg ci lenn ngir jëmmi yàlla tabaraka wa taala mii def lu ko neex képp ku bëggul lenn lu dul boroomam dana yegg ci moom te dana ko may aw yiw képp ku aju ci sëriñ bu yegg ci yàlla dana yegg ci yàlla tabaraka wa taala ku aju ci sëriñ bu yeggul du yegg képp ku jaarul ci ab sëriñ mu yar ko dana ami coona ndax ku amul ab sëriñ saytaane mooy doon ab sëriñam fu mu mën a jublu ab sëriñ dëgg du wuuteeg yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ci dara moo tax ku koy topp faw da nga jariñu saa su la sëriñ bu mel noonu digalee topp ko kon da nga yegg ci yàlla tabaraka wa taala lépp lu mu la tere bu ca jëmmukku te bul sàggane ngërëm ba tey leeral na ne murid bu dëggal am na melo yoo xam ne bu leen boole danañ ko may yépp yiw daa di ne sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nadamtuha gawfa ixtiraar assidqu fi mahabbati cheikh abad summa imtisaalu amrihi xaysu warad wa tarku li'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma qad rawaw wa maahu salabu lixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari fa kullu man jamaa hadihi sifaat min almuridina fa yudriku siqaat melooy murid bu dëggal mën nañu ñeent maa leen boole fii ngir ragal ak waru ba ca jiitu moo di dëggu
ci sopp ab sëriñam ak topp ndigalam bañ koo diingat donte ci xolam la bañ a amuk tànn ngir rafar njott ci moom képp ku boole melo yi ci murid yi dana jot ña ñuy dëgërloo seeni wax. ba tey mu leeral ne am na juróom benn yoo xam ne ay kiiraay lañu ci am murid yu mu war a dog. malaaka yi itam alayhimu salaamu dañuy jooy ngir yërëm murid bu bari ak lekk. daadi ne walil xijaabi sittatun min al usul wa qat'uha xaqun liman raamal wusul xul kasratul akli wa kasratul sharab summa mulaqaatul baraaya bistihaab wa kasratul kalaami kasratul manaam wa gaflatun an zikri rabbina salaam fanzuruhu fi jawaahiril maani li cheikhina al muaddami tijjaani qad axbaru anna malaa'ika al jalil tabki ala al muridi in kaana akul li rahmatin alayhi fanzur zaaka fi taalifi si awaarifil maarifi. am na juróom benn yoo xam ne ay kiiraay lañu képp ku bëgg a yegg faw mu dog leen. ba ca jiitu moo di barig lekk ak barig naan ak barib jaxasoo ak bari wax ak bari nelaw ak sàggan ci tudd yàlla tabaraka wa taala. lii mi ngi ci jawaahirul maani bu cheikhu ahmadu tijjaani radiyallahu taala anhu. nee nañu malaaka yi sunu boroomi alayhimu salaam dañuy jooy ngir yërëm murid bu bari ak lekk. lii boroom awaariful maarif indi na ko. ba tey leeral na ne ab murid day doon doomi waxtoom te moo di sàmmonteeg waxtu wi mu toll. daa di ne fa saadiqul muridi man yanqalibu bi hukmi waqtihi wala yartaqibu amaamahu waqtan fa inna daaka yamnau min islaahi ma hunaaka faltanduru fi junnatil muridi li cheikhina al xalifati rachidi. murid dëgg moo di ki nga xam ne day sàmmonteeg waxtu wi mu toll waaye du fuuglu waxtu wa ca kanamam di ko bàyyi xel ndax loolu da koy tere yéwénal li mu toll. xoolal loolu ci junnatul murid ak yeneen yu bari lool yu mel noonu yuy leeral ay mbiram ak mbiri ay muridam yoo xam ne bu ma leen toppoon danaa indi luy not xel yi te kon danaa génn ci lii ma taxoon a jug nga xam ne ak toq la ci géeju xamle ko. nanu indi fii loo xam ne moo ko bindi di ci bégal ñi aju ci moom ànd ak leeral leen ci mbooti tukkeem ba ngir dolli leen ak xemmeem ak sawarloo leen. nee na xamal ne ñi aju ci man bu dul woon ak aju gi ñu aju ci man danañu tàbbi sawara bu ñu faatoo donte ab diggante lay doon door a tàbbi ajjana. jëmuy dig ñi ko ragal sababu sama tukki bu sori bii moo di sunu borom ba mu bindul yaram yi daa bëggoon ma nekk kuy ràmm mboolem samay taalibe dox sama digg ak nasaraan yi def ci seeni xol ragal ma ñu def ci man lañu def ngir ma bañ a nuru dara ci ak nasaraan ndax bu ma jëmoon ci ak nasaraan dara tàbbi sawara. yàlla na ci sunu borom musal waaye sunu borom musal na ma ci sawara ak lépp lu mu gërëmul ci man ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. ba tey am na laa biir gu mu jëmale ci mboolem murid yi mi ngi nii maa ngi nuyu mboolem murid yu góor yi ak yu jigéen yi nuyoo bu teey bu leen di musal ci mboolem seytaane yu féttéerlu yu góor yi ak yu jigéen yi di leen tàbbal ci ak mucc ak jàmm ci àdduna ak allaaxira ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. ginnaaw loolu digal naa képp ku aju ci man ngir jëmmi yàlla tabaraka wa taala mu jàng pas-pas yi ak tawhid ak attey laab ak julli ak koor ak yeneen yi war mag. man nag gàddul naa leen loolu waaye ci ay téere laa leen di def yoo xam ne lépp dana ci nekk ngir jëmmi yàlla tabaraka wa taala. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ba tey am na tontu lu mu doon tontu kenn ci murid yi mu doon mbégte lool ci moom xëy na nun itam nu dugg ci biir. dane ko sa bataaxel yegsi na fi man yow murid bu dëggal bi na nga wóolu ne bokk nga ci ñi am kóolute fa ñuy gisee lañuy ragal ak bu sag ruu di génn ak boo nekkee ci sa bàmmeel. na la wóor ne ñaari malaaka yi laaj xam nañu sab sëriñ te xam googu ñu ko xam ci la ñuy doylu ba duñu la laaj.